aadama tamit li ko ñulug ba mu def lim def ak nuñ ko mën a tuddee ba xasaali yu naan mooy yàlla rek ci saahir waaye topp yàlla ci baatin xiir rek la kuñ may ndakaaru nim toll wala lu ko gën a yaatu tere la ci génn kër seytaane ñëw na la kër gii nag moo dàq ci ndakaaru ndax moo jàkkaarloo géej gi ci hal adulluka ala shajaratil xuldi wa mulkin laa yabla wax dëgg yàlla xiir mënu ko paase waaye tamit ñaari doomu aadama yi xaabil li koy yóbboo ba mu rey xaabil du dara xañaan rek moo tax ñetti bàkkaar yi bàkkaar yoo mën a waxati ñett yi ñoo leen meññi ñoo meññi kabaa'ir yi ñoo meññi sakaa'ir yi ñoo meññi akbarul kabaa'ir yi ñoo meññi muxbitaat yi ñoo meññi sax mubiqaat yi xamul kenn ku mën a defati bàkkaar bu génn ñett ñi boo ca dàq rek am na lu ko liyee ak ñetti bàkkaar yi benn kon waaye ci ngay déggee ne dana bëri kër gu neex jàmm nekk fa ci ay mbokk waaye jàmm gi dana mujj soppeekoo jaamaarloo bu fa jigéen ña bëree rek bu fa jigéen ña bëree nga takk soxna kii takk soxna seen soxna yi bokk nekk ca kër ga rek bu yàggee ngeen tibbante tànk bëri na mbokk gu yàqu boo toppee tànk ba la ko yàq lépp xalaa kulli xaal boo toppee tànk yi fekk fa jigéen moo tax góor gu baax ba Alaaji Baakar dafa daan wax na ñetti gétt ku la ko xëpp ñëpp la coono ñu ne ko gen gétt mu ne gétt ak oto gétt ak fas gétt ak jigéen foo dégg gétt ak oto yu bëri laa amee ay karkaas la benn baaxu ca foo fekk borom fas yu bëri ay ràgge lañ foo fekk fu jigéen bëri ñaareel wax ju sew du fa jug moo tax mu ne gétt ak fas gétt ak oto gétt ak jigéen fuñ bëri wax bëri fa coono tamit du fa jeex mukk su ko defee kon histoire bi njëkk a xew ci kaw suuf la ko sooke jigéen la nañ mooy tandiku jigéen ñi Maam Alaaji Maal daana toog ba ci kanam mu ne ñaari deel yi yàq nañ genn deel gi lu fi yàqu genn deel ga mooy diine ñaari deel ya mooy diinaar ak dirham mu ne dërëm yi ak diinaar yi yàq nañ diine de waaye ci ji jamono de bu ko doon waxaat dana wax ne ak genn nuun ji de mooy nisaawu yi daal ak ñaari deel yële lu fi yàqu ci diine ci yàqu fi ci mbokk yi boo ko dàqee moo ko yàq génn maanaam nuun gi ak ñaari deel yi yàq nañ genn deel gi a dirhamu wa dinaaru wa nisaaw ñoom ñett ñii nii yàq nañ diine de yàq nañ mbokk gi yàq nañ société bi lu fi yàq boo ko toppee rek mu yóbbu la ca loola léegi nag mbokk ma dee na mënut koo denc ba baaxaañee wan niñ koy dencee moom lay wax si nii gannaaw bi mu ko rayee moo tax mu ne fa tawaat jàppandal na fa tawaat rafetal na la ñeel ko nafsuhu bakkanam ba lu mu ko rafetal kat la ak ray mbokkam ma fa qatalahu ray na ko ca saasa fa asbaha moo taxin mujj na minal xaasiriina bokk ca way perte ña ba mu ko rayee nag mënu koo suul fa baasa hebal na laahu yàlla xuraa bañ baaxaañ yabaasu koog dana jéqi boobu dana jéqi moom baaxaañ ba fil ardi ci suuf li yuriyahu ngir na wan ko kayfa yuwaari naka lay suturaalee saw ata aqihi maanaam awraay mbokkam mi bu ko defee xaala mu ne yaa waletaa wanaa sama toskare a agistu ndax damaa lottu an akuna ma nekk mithla haazal quraabi kem baaxaañ bi fa uwaariya sabab sa su mën a suturaal saw ata aqihi méddam sama mbokk mi te mooy maanaam tàdd sama mbokk mi fa asbaha mujj na mina naadimiina bokk ci way réccu ña gis nga nit loo dëgër xol boo reyee nit rek réccu ko mënoo koo dëgëree ba boo reyee nit mën a ànd ak sa fit da nga réccu lu taxoon nga def ko de waaye moom tamit réccu na ngir ray gim ray mbokkam mi réccu na ngir li ko baayam jéppi réccu na ngir li ko yaayam jéppi réccu na ngir li ko mbooleem mindeef ya fa nekkoon di mbokkam ya ñëpp ko jéppi mu mujj nag ndeysaan wéet lool jël mbokk ma daw ak moom jëm yaman bu ko defee nekk fa di jaamu safara fa la nekk ba dee su ko defee kon nag ni ñuy suulee nit ki ko njëkk a wane mooy baaxaañ gis nga fii wax na ne kayfa yuwaari saw ata aqii tudd na fi mbokk ñetti yoon ba ñaari yoon wax na maanaam fa uwaariya saw ata aqiihi fa tawaxat lahu nafsuhu qad la aqiihi boo jëlee alquran mbokk juróom-benn yoon rek la ñëw ci alquran ci juróom-benni maanaa alquran dana tudd mbokk namm ci koo bokk ak ndey ak baay kooku mooy fa tawaxat lahu nafsuhu qad la aqiihi alquran dana tudd mbokk namm ci koo bokk ak baay rek waa ngeen bokk yaay rek mbaa ngeen bokk ndey ak baay moom la alquran ne fa in kaana lahu ixwatun fa li ummihi sudusu dana tudd mbokk namm ci koo bokk ak famille
njaayeen ni yëpp njóobeen ni yëpp siise yëpp ay mbokk lañ koo bokk ak sant rek ngeen bokk famille rek boo xeboo ña nekk Jolof ak ña nekk Kajoor ak ña nekk Saalum yëpp koo ci bokk ak sant bu ngeen daqante rek mbokk ngeen moom la alquran ne wa ila samuda axaahum saalihan wa ila aadin axaahum huudan waaye sax dana tudd mbokk nam mu ci koo bokk ak métier koo bokk ak métier lu ngeen di def rek maanaam yéen ay mbokk ngeen baykat yëpp mbokk lañ moodu yëpp mbokk lañ commerçant yëpp mbokk lañ mu ngi ci làmb ji yëpp mbokk lañ ñoom sax gaaw nañ ko comprendre koo ci wax mu ne kii sama mbokkam moodu la kii sama mbokkam baykat la kii sama mbokkam commerçant la moom la alquran ne inna hadha axi lahu tis'un wa tis'una na'ja foofu métier la waaye dana tudd mbokk sax namu ci koo bokk ak bëgg-bëgg ñaareel nit ñi kenn ku ne koo bokk ak la ngay bëggee rek mbokk ngeen mbooleem ñi yëngu ci musique bi koo ci invité mu ne mag diw dara newul suñu diggante danañ léeg-léeg sama bëgg a tëgg fenn ma xabal ma matériel léegi-léegi mu xabal ma ay nangam ñu ñëpp mbokk lañ ñi yëngatu ci arène bi yëpp ay mbokk lañ koo ci wax mu ne keroog ba ma combat bi ma ko amee diw ak diw ñoo ma ci dimbale te man naa xam kooku dimbale ko sax boo léegi ñooy bëri kon lu ko waral wana sax naa maa fi suduri min xillin ixwaanan beneen mbokk gi nag mooy mbokk goo xam ne mooy diine mooy innamal muminuuna ixwatun moo tax boo bëggee noppalu koo gisati ne ko sama mbokk mi kenn mënta génn ci juróom-benn yi kenn ku ci mën a génn xamut bu leen meen boolewut gaño boole leen wala famille boole leen wala bokk bëgg-bëgg boole leen wala métier boole leen mbaa diine boole leen kon xamul kenn ku bokk tak koo gis muy nit rek soo yeboo ne ko sama mbokk nga ñëpp bokk rawatina nag suñu réew mi dafa xat lu bon xaju fi ku fi def lu bon da nga ko wéetoo te ku fi def lu bon tëju lu bon la dana dëgg ak ay tànkam ba fekk la fi nga toog mu sorte ko ci sa kaw ak loo ko nëbbu ak loo ko pexeel da ngay toog rek mbir ma ne maanaam kalaatewu ñëpp a bokk loo fi deeyaaleeg nit ci lu bon dana senn loo fi deeyaaleeg nit ci lu baax dana senn suñ penc mi daal lenn rek a fi xaj mooy jub lu fi nit nekkee lu dul njub da nga weeru kenn mënu ci dara boo yeboo nag ba nga koy def boo yeboo sa tëj sa bunt bi boo yeboo ba nga koy def kenn gisu la waaye boobaa wallahi miir bi mooy xëy rek publier ko waaw gars yi xëy rek WhatsApp yi kenn ku nekk jox ko groupe yi su ko defee kenn ku ci nekk xëy jot ca doo ci man dara léegi nag ma ngay wax ca loola fa asbaha mina naas min ajli zalika tuur deret jii njëkk a xew ci kaw suuf banu Israël dañ koo royee ci Qaabil nit ñu mënoon a tuur deret lañ yàlla ne nag tuur deret googu bëri ci ñoom ñu royee ko ci seen maam ju bon jii di Qaabil nga xam ne ku rayeti nit ba ba àdduna bi tukki danaa ko ca sédd ca bàkkaaram ba te du wàññi ci bàkkaaram ki ray dara moo tax ma dogal ne ku rayeti nit maanaam dañ laa war a rey waaye fekk na fii nag mi ngi ci wane bakkan fooraayu bakkan aaya ji moo lay xamal fooraayu bakkan moo lay koy wan moom lay wax si nii moo tax mu ne min ajli dalika ngir ak caay-caay googu Qaabil lamboo banu Israël roy ko ci moom katab naa lañ dogalee ala bani Israël ci bani Israël gi yépp ni annahu naka lay mbir tey mbir man xatale képp ku rey nafsan bakkan bi xayri nafsin ci lu duhut bakkan aw fasaadin wala mu bijji ak yàq fil ardi ci suuf fa ka annama qatla dafa mel ni ki rey na naasa nit ña jami'an mbir mu ñuy mboole seen wa man ahyaa képp ku desal ak dund ci bakkan booba fa ka annama ahya daanaka desal dund naasa ci nit ñi jami'an mbir mu mboole seen de xam nga dund ahya yàlla rek ko man yaa ngi koy jàng mën a uhyi wa umiitu waaye boo ne kuy dundal mi ngi benn nit maa ngi mel dundal nga nit ñëpp nit kenn mënu ko dundal yàlla rek kay dundal waaye nag man ngaa desal dund ci nit mooy koo xamee ne nii demoon na ba sapp bëgg a dee nga sowee ko loolu dana dal suñ mbokki mool ya ca géej ga gis waa ji lab rek ma ngay nuur ak nuur boo ko bàyyee rek mu dee nga nuur yow ci sa bopp wala jël sa bakkan jaay ko fexe ba lonk ko génn ak moom léeg-léeg sax mu sowee yow nga des ca yàlla nee na loolu boo ko defalee kenn nit mi ngi mel ni ñëm ko defal nga gis safara woo xam ne mi ngi lakk ci kër am na ñu fa nekk ay màgget wala ay xale ñoo xam ne war na bu safara wi takk ñuy dee nga dugg ci biir say fexe ba génnee ñi mënta génn loolu xam nga yaa ko sowe waaye comme na malien ba defoon ci France ca étage ba mu fexe ba sowe waaja mu jaaree ca lañ ko defal loolu la ca nam waaye namut ci nga jël bakkan di ko roofal nit loolu yàlla rek ko man ma tax ngoy firee ku desal dund ku desal ak dund boo gisee mu ne ku ko defal kenn mel nga ni defal nga ko ñëpp bakkan yëpp la yàlla dogal muy wenn xeet dund wenn xeet la
boko defalee ci kenn fa mel defal nga ko ci ñëpp xeet la woo xam ne nangu wut séddaliku moo tax boo yëgee tey ñii dund ñëpp ñoo bokk lu ñuy dundee nooyi rek la moo tax bu waaja dee loo njëkk a seet est-ce que mi ngi nooyi man kat jël naa sama loxo bi teg ko ci dënn bi mais nooyiwul de même ñëpp ba ci xar yeeg bëy yi nooyi rek moom daal ku sa nooyi arrêté nga dee kon dund gi ndekk ñun ñëpp a ko bokk nooyi rek la léegi nag bokk gi ñu ko bokk tax na kenn koo ko xeñ dafa mel ni xeñ nga ko ñëpp kenn koo ko bijjal de jox ko mel nga ni jox nga ko ñëpp mën naa la ko misaal nu mu gën a leeree dund fa mel ni birig jàkka ji tey ñu nekk mi masjidu xalam ay birig ñoo jàppante ba tax tey ñun ñi fi dugg bu yàlla ji taw tey duñ tooy bu naajee ñu dugg fi duñ ko yëg bu seddee ñu dugg fi tamit duñ ko yëg lu ko waral birig yu jàppante dund gi tamit dafa mel ni tey sama dund gi dafa jàppanteeg dund ak alaaji Keeba jàppanteeg sëñ Abdoulahat jàppanteeg Oustaz ma jamaka noonu la jàppantee tey kat koo fi gis ñu ne bâtiment ba daanu na xamal ne dafa def fissure miir yi maanaam am wóor yaa bàyyi wante bu benn miir bàyyee moromam ma nee ne dama ko xeeb jarul defar bu yàggee bâtiment ba daanu kon dund gi dafa mel ni birig dañ ko jàppalante yonent bi moo ko jàngale ci njàngale mu saw maanaam al muminu lil mumini kal bunyaani yasuddu ba'duhu ba'dan noonu la lépp mel waaye tamit boo gisee mu ne képp ku rey kenn nit mën nga rey nga àdduna bi yëpp rey kenn nit mën nga tolloo rey àdduna bi yëpp ñuy dund ñëpp ci gravité waaye dafa bëgg a wax ne ñoo tolloo gi lim ci namu xam nga tey tolloo gi mooy tey même boo rayoon kenn nit te fekk yaa ko tey sariya li mu yoonal ci yoon dañ laa war a rey rek jeex na même boo rayoon adduna bi yëpp li sariya teg ci yow tamit ba nga rayee kenn nit ñooy am xatte dañ laa war a rey rek ray moom ray rek mënu ko passé waaye mënoo ne maa rey kenn nit dañ laa war a rey wenn yoon ma rey ñaari nit nañ la rey ñaari yoon rey naa téeméer nit dañ la rey téeméer yoon dee kenn mënu ko def téeméer yoon moo tax mu ne kon boo reyee kenn ak nga rey ñëpp ñoo xem daanaka ndax ñoo xem xatte ci sariya beneen bi tamit boo ko xoolee nit ñëpp boo leen daqee ci benn baay rek la ñuy dellu muy aadama ñun ñëpp njaboot ak suñu maam aadama lañ waaw aadama moom la di suñ bàyyi ñun ñëpp njabootam gi boo ca reyee kenn tàbbal nga naqar ci xolu suñ baay di aadama aadama muy bàyyi mindee fi nag boo tàbbalee xolam boo tàbbalee naqar ci xolam bi doomam yëpp di doom yu xam jom war nañoo mer ci seen mere baay waaye ma ne ku xam jom ku ne bu sa bàyyi mere war ngaa mer léegi sëñ bi da nga koy def de kër gi tey neexut de kër gi tey dafa tàng de te war boo demee boo toppee tàng kër ga ya borom kër gaa mer rek jabar ja mer ca meram ma doom ya mer ca mer ma loolu nag boo rayee kenn ñi tàbbal nga naqar ak maanaam mer ci aadama loolu tamit dafay sababuwaat mu wàccaat ci mbooleem doomam la moo tax kon maanaam boo rayee kenn fa ka annama ahya naasa jamii'an kon te loolu nañ ci bàyyi xel kon loolu garaaw la ray léegi nag daanaka nit ñi dañuy foyee ray bakkan rawatina suñu réew mi ñu ne réew jullit lañ 95% ay jullit lañ te man daal lim boobu jaaxal na ma bañ juddoo bu tak ba léegi 95 rek ma ne moo tax léegi-léegi ma dégg ñu ne 97 ma ne waaw kay ngeen dolli ñu sax ñaari li man am naa ñu ma tuubal ñeneen xam ne ñoo xam ne ñun tuubal muy tekki ndeke ñun defuñu fi dara ba fi suñ maam yi nekkeeg suñ baay yëpp 95 ñun ñu nekk feeg financement yeeg coow leeg waaraate yu bëri weeg ci rajo yeeg 95 kon luñ fi def waaye kon doole leen ñu ñaar nañu ne 97 bu ko defee ñun ñëpp ñu séddoo ko ñu xam ne def nañ fi dara nag waaye mag ñu góor ñi góorgóorlu deret jëlee diina ji ci zéro ba 95 nga dem jàngi ci biti amoo dara lu takk say rajo yi leen xas yaa ñàkk jom loo fi def ñu jëlee zéro ba 95 yow doon leegoo ci kenn buñ la sagalee sax lañ ci door dolli ñaar te ñaar boobu du yow kenn yaa ñëpp a ko bokk su boobaa wax dëgg yàlla mag ñi daal hadiya lañ leen xamal ak ñaanal leen ci rabbana xfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman wala tajal fi qulubina xillan moo tax daal bëggatuma kenn di wax 95 nañu wax 97 waaye ñi mu tekki ne ñun def nañ fi dara tuuti nag su ko defee kon léegi nag ray bakkan dafa bëri réew na suñu Sénégal gii weer wooy toog ba weer wi dee rayuñu ay nit semaine ba semaine bi jeex rayuñu ay nit bis ba bis bi jeex sax rayuñu ay nit te boo ko toppee ray gu ñàkk fayda mais goob cigarette lañ doon xëccoo apprenti bi la dafa ko war a delloo juróomi dërëm mu ne ko delloo nga ma nangam ak nangam kaasab café bi la dañoo degee ca station bi maa ko jiitu woon waroon na sol essence bi mu mujj bi nangam da ngaa tardé de ca kaso nga jëm da nga tardé yow sa oto boobu moom koy dawalati waaye bala nga koo dawal dana yàgg de
te lépp yàkkamti boo xam ne du dara rek seytaane mooy ñëw rek waaf ci sa xol bi kon nañu ànd ak teey at-ta'ani min allah wala ajalatu min ash-shaytan loolu la yonent bi jàngal kon nag bàyyi na loola mi ngi wax wala qad jaa'atuhum rusuluna bil bayyinati loolu mooy subi mais wala qad jaa'atuhum wallahi sa dëgg-dëgg dikkaloon na leen rusuluna suñ ndaw yi bil bayyinati layu leer nañi summa inna kasiran topp lu bëri minhum ca banu israil ba'da zalika gannaaw loolu fir aji gis la musrifuna maanaam nga yàq lañ ko nekk ay kàccoor bàyyi na loola léegi nag dafay jàngale la ñuy tuddee rëbboo muharaba nag yéen ñooñu yore ak maanaam 4x4 bi di wër ci Saalum yéen a moom aaya ji yéen a ngi ci biir boroom kër goo xam ne xëy rek tëj këram ñu jàpp ne am na dara dëkk ak dëkkandoor yu bon yu ko soxore signalé ko gaa yi yore seeni ngànnaay ñëw rek dajji kër ga bu riposté ñi ray ko ak jabaram ak doom ya loolu mooy muharaba wala nga nekk agresseurs yi yéen a ko moom yéen nga nekk ca suuf pont yi nekk ca potu lamp yi di ko nëbbatoo nekk ci garage yu yàqu yi di bañ nit ñi yegg te yéen koy def ñoo xam ne seen baay a ngi ci seen moromi baay yi seen moromi yaay yi seen i tànta ku riposté nga ray ko lam yore ci ab portable boo ko laajee joxul la ko mën nga koo gor mu jaaree ca dee yooyu yëpp mooy muharaba loolu nag boo xamee ni mu méttee yàlla ak ni mu ko naqaree ak atte yu diis yi mu ci def amul benn pen bu diisee nii li ñu tuddee agresse maanaam pen bu des bu mel noonu yàlla mosu ko teg kenn moo tax ma bëgg yéen ñëpp ngeen bàyyi ko xel xam ne nit ku am jom dafay nangoo liggéey fut lu lew man cee dundal ci njabootam man cee yore soxna waaye yow amoo menn métier mutul métier guddi wala métier lëndëm di dogaale nit ñi ci lii nga dem di leen dogaale ñoom dañoo amoon jom dem di ko liggéeyi ba xëy am ko nga xëy ne da nga leen ko bëgg a xeeñ yow moomu kenn gënu laa bëgg lu yomb te kenn gënu laa bon te li lay xaar ci mbugal boo ko xamoon doo dugg ca lool kon nag yaa ngi ko doon def te di goo demal nga tuubi yéen ñi may déglu yëpp nekk ay agresseur wala ngeen may déglu yëpp nekk ci àll bi di sàcc juri jàmbur yi di sàcc machine jàmbur yi di sàcc maanaam bagage yi jàmbur yi bu gaa yi riposté ngeen ray leen loolu tey yéen la yàllay waxat te li ko yóbboo woon ci jamono yonantu bi la woon agressé lu fi yàgg la wax na la Adama doomam agresseur la woon boo gisee yàlla nettali ko tamit dafay wane ne ñii ñëpp seen jukko yu bon yi ñu ngi ko jëlee ci jukkoy doomu Adama ji di xaaj yonantu bi dafa amoon ñu ñëw di tuub si ba bàyyee ko ci Bani Urayna ak Itlin ne dañoo feebar ba ñuy ñëw dañoo wax ne dañoo tudd nañ baatu seede bi yonantu bi gëm ko waaye léeg-léeg dana am secret yoo xam ne yàlla du ko feeñalal yonantu bi ca saasa biñ ne dañoo tuub dugg ci diina ji juróom-ñetti nit la ñu woon yonantu bi boole leen ak Jaabir ne leen dem leen yóbbu leen ca gëléemi sarax ya gëléem yooyu fukki gëléem ak juróom la ñu woon ñu ngi nekk ca buntu Madinatul Munawwara mu ne bu ñu demee foofa nañ leen fa dëkkal ñi leen di fajee ci soowu gëléem yi ak seen sawma ci la Maalik jëlee ne sawam gëléem sawam xar sawam bëy sawam nag dagan na ci loolu lañ leen doon fajee ba ñu leen fajee ba ñu wér ñu nekk nit ñu ñàkk ngor fukki gëléemi yonentu beeg juróom di gëléemi sarax ñu sàcc ko yemuñu ci ñi ray sàmm ba doon sàmm gëléem ya mi ngi tuddoon Yasaar bañ leen rayee nag yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne fuñ mën di nekk na ngeen dem ngeen seetali ma leen indi leen fukki nit la yonentu bi délégué woon fukki jàmbaar ñu leen gànnaayu leen ngeen dem seetali ma leen ñu dem seeti leen jàpp leen indi leen ci kanam Sayyiduna Muhammad ba ñu ñëwee nag yàlla wàccee aaya ji wax ni leen wala leen war a mbugale mu ne dagg leen seen loxoom ndeyjoor fii bu paree ngeen ñaas ko boo ko daggee pare booba médecine avancée gu toon ba ñuy ñaw dañuy jël safara tàngal ko rek di ko lakkee mooy tax deret ji dootul génnati loolu sax bi ñu ko ba mu xewee yàggut bu paree ngeen dagg tànkab càmmooy ba kuñ dagg sa loxoom ndeyjoor sa tànkab càmmooy mbaa da nga xamati njariñ mu ne ko bu leen neexee ngeen def leen loola ñu jàpp ne aw gi aw taxyiir la bu leen neexee tamit ngeen yonentu bi nga pandar leen daaj seen loxo ya bàyyi leen fa ay fan ni ngeen di leen romb
nga door leen a rey bu la neexee tamit nga rey leen ba pare pendre leen ba lañ leen a suul nit ñi gis ko mu mën leen a jàjj ci lu bon lii ñu def waaye wala bu la neexee tamit nga dem dàq leen ci suuf si dàq ci suuf nag mooy tëj leen rek tëj leen kaso waaye bu nit ku bon nga dàqee ko ci suufu Ndakaar yóbbu ko ci seen suuf kay bu suuf soo sa yàq ko yaa ko yàq waaye de mën nga tëj leen kaso tëj kaso nag lu fi yàgg la yonentu yàlla Yuusufa tëjoon nañ ko waaye gis nga ko tamit imaamu Xasaali nitu yàlla ku mag la tëjoon nañ ko Seyduna Omar ci xeetu yonentu bi mooy ki njëkk a tabax kaso yonentu bi nekk na fi ba génn àdduna mos ta tabax kaso Aboubacar mos ta tabax kaso ba Seydina Omar ñëwee nag saay-saay yi bëri criminel yi bëri ci la tabax kaso di ca dugal nit ña waaye mosu caa dugal ku ca warta dugg ndax saa yoo dugalee kaso benn seconde ku ca warta dugg sa jaamu yàlla yépp man ta fanq bàkkaar booba waaye boo génnee kaso koo ca waroon a dugal sa topp yàlla yépp man ta fatt place booba noona ndax kaso ko ci war a dugg rek moo ca war a dugg si Ahmed Tidiane si almaktum dafa daan wax ne kaso alali gor la nattu alali jullit la moo tax buñ la tëjee kaso bul jàpp ne ku bon nga ku gore nga ku baax nga nattoor yàlla bi rek moo ñëw dal ci sa kaw alali gor la te tax mën a dem ba yokku sa hiit su ko defee nag Omar tabax kaso la yàlla ne kon fii nag ñooñu bu leen neexee tamit na ngeen leen yóbbu ca kaso yooyu leen tëj leen waaye nag foofu moo ñu jàpp aw gi def ko muy awu taxyiir waaye la gën a wér aw gi duhut awu taxyiir mais awu tartib la su fekkee agresseur bi dañ koo jàpp mu doon agressé ba yàlla dogal yoon dem teg loxo ci moom ñett rek mën a am lay yoon di njëkk a seet mooy ndax mos naa rey bakkan ñaareel bi ndax mos naa jël alal ñu ne boole na ñaar yépp jël na xalali jàmbur ñi jël na seen portable yi ñii jël na seen kalpe yi ñii jël na seen ñaari junne yi waaye tamit en même temps rey na nit ñu ne kon kook ñaar a koy xaar ci mbugal dañ koy pendre ba pare door koo rey loolu la Ibnu Qaasim gëm waaye nag ashab moom dafa ne nañ ko rey ba pare door koo pendre waaye moom dañ la rey dañ la pendre soo mosee jël xalal rey bakkan loolu mooy saate su fekkee ne dañ doon agressé bañ koy jàpp la yàlla dogal na jël nga alal mais mosoo rey benn bakkan atte bi moo taxaw sa kaw ci saa si moom yow da ngay dagg sa loxob ndeyjoor bi dagg sa loxob càmmooñ bi loolu mooy sa atte su yàlla dogalee nag dañ doon agressé lañ say yàgg lépp mosoo rey kenn mosoo jël alali kenn waaye dañ laa jàpp su boobaa yow sa kaso taxaw na dañ lay tëj ci kaso gi imaam mooy seet nag ñaari at ñetti at juróomi at fukki at lu tolloog sa caay-caay ga rek ak sa yàgg fa su ko defee mu door laa génne kon nag agresseurs yi mënuñoo mukki ci ñett yi nag kuy agressé bañ jàpp la moom faaw boo ko càmbaree bëri na ay dossier benn mos naa rey wala mu mos a jël xalal wala mos ta rey mos ta jël xalal ñett yi yëpp nag seen atte moom lay wax si nii ci alquran moom laa lay wax nii moo tax suñ borom tofal ca loo teg moo tax mu ne innama jasaa'u lazina déet fayu gaaya nga xam ne yuhaaribuna dañuy rëggoo laaha gaay yàlla yi dañ faa xasafee foofa awliya allah yi wa rasuluhu ñuy rëbboo yonentoob yàlla bi wa yas'awna ñuy dox fil ardi ci suuf ci yàq fa maanaam ci ñi si suuf fasaadan ci yàq fasaad bi maanaam mufsidina seen atte ba daal an yuqattaloo mooy lu dul ñu bëri ak rayal nañ bëril ak ray ci ñoom aw yu sallabu wala ñu bëril ak pandar ci ñoom aw tuqattaa wala bëril ak dog aydihim seen loxo ya wa arjulum ak seen tànk ya min xilaafin ci jàllawle aw yun fa wala daqeef leen mi leen addi ci suuf muy tëj ga zalika loolu lahum ñeexal na leen ci mbugal xisun ji muy gàcca bu leen nga ne zalika loolu xisun gàcca la bu leen ñeexal lahum maanaam ci fi duniyaa ci àdduna waaye wa lahum dal na seen kaw fi l aaxira ci àllaaxira azaabun mbugal asimun mu màgg ma mbugalam àllaaxira ma nag ñëwagut bu la yàlla jéggalul nga dem safara kon képp kuy agressé sharia dafa ne buñ la jàppee nga mos a rey mos a nangu alal nañ la rey pandar la mbaa ñi pandar la rey la su fekkee jël nga alal mosoo rey kenn sa loxoom ndeyjoor tànkab càmmooy su fekkee reyoo jëloo alal dañ lay tëj ci kaso yi lu tolloog sa caay-caay ga ak sa lu tolloog yàgg gi nga yàgg ci suuf ñu door laa bàyyi ñu ne faw nag mu am ñum setti nag ña muy setti nii mooy ñoo xam ne dañ doon agressé waaye yàlla dimbali leen ñi xëy rek teg seeni ngànnaay de bàyyi nañ ko tuub nañ buñ ne bàyyi nañ tuub nañ
kenn jàppul leen sariya day càmbar laase seeni dossier am nañ dossier ci commissariat yi ni nañ seet waaw ndax gaa yi musuñu leen plainte ci commissaire maanaam commissaire bu jëppal wala maanaam musuñu leen a yóbbu conk ñu def fa ay plainte buñ càmbaree seeni mbir lancé ko ñu ne non nag ñii nag yàgg nañ ci affaire bi mais amuñ fi benn dossier du dossier wu alal du dossier wu maanaam bakkan dañ leen di bàyyi ñi dem kenn du leen tëj kenn du leen dagg kenn du leen rey kenn du leen pàndal suñu lancé nag seeni mbir ñu ne ay la éwén rey nañ fi ni am nañ koy pa bi ñu doon wax fale kat ñoo ko rey jigéen gee ñi doon wax maanaam Kër Massar ñoo ko rey pa bee ñu doon wax Yoof ñoo ko rey ñu ne te ca gars yi seeni borom plainte yaa ngi nii dañuy jël mbir ma jébal ko seeni borom bu leen neexee ñu ne ñun dañuy laaj die jox la ñu téeméeri gëlëm tañ dem bu leen neexee ñu ne ñun dañuy fayu nañ ko rey rek waaye kenn du ko rey gi ñuy reyee ku rëbboo mooy maanaam pendre la door laa rey mbaa rey la pendre la amu ca joxe die mbaa ñi rey la rek mu jeex ñooñu ñoo yore sa dossier bi su fekkee ne yàlla dogal na yàgg nga ci suuf di agressé jotuñ ci yow benn dossier ne rey nga nit gisuñ benn kalaame ne jël nga àlli jàmbur dañ lay bàyyi nga dem rek julli ya nga fa doon faat ak weeru koor yaag caay-caay goog nga doon def yëpp dañ la bàyyi ak yàlla bu ko neexee mbugal la ku yawmal xiyaam bu ko neexee jéggal la mooy kuñ jàpp nag fekk na yow waxuma kuñ jàpp mooy yow yaa doon agressé yaa koy bàyyi ne man bàyyi naa kon yii moo tax mais buñ la jàppee moom ci agression bi yii ma wax la moom atte yi ma la njëkkoon wax yaa ko moom mais bu mujj bi mooy koo xam ne moom moo dem jébbale boppam man banaa bu amul benn dossier nañ ko bàyyi bu fa dossier noppee nañ ko topp bu alal ak bu bakkan kon yéen agresseur yi yaakaar naa dégg ngeen loola kon agresseur du lu xoyof loolu nag ñu war leen a topp ak ñàkk koo topp moom la yàlla di wax si nii lum ca teg moo tax sama borom ne ila la lu ñi nga xam ne taaboo tuub nañ min qabli an taqdiroo njëkk ngeen i jekkoo xam leen ci ñoom fa la moo xam leen ne ana laaha naka yàlla xafoorun jégalaa kon la rahimun yërëmaa kon la ñu ne agressé rek mooy loo xam ne boo ko bàyyee nga tuub wala ñu yëkkati pen ba teg ko ci sa kaw bàkkaar ba kenn du la ko toppati sax yowmal qiyaam même boo doon agressé def lu bon rey nga nit ba ñu mujj pendre la te yow jullit nga xoon yaa ngi doon julli sa waxtu yi nga fonk ko jikko ju bon la woon rek bu ñu la xasee pendre ba rey la jeex na rey ga dafa yóbbuwaale bàkkaar ba loolu danaa ci yegg si xam naa ne bu ñu fi yàlla indee suba mooy dana nekk suñ duróos yi ci diggante imaamu Malik ak Saafi yu werante gi ñu werante ci xuduud yi ndax jawaabir la wala sawaajir la ku mel ni imaamu Malik dafa gëm ne maanaam xuduud yii ñuy teg nit ki bu defee dara ba lislaam jël atte teg ko ci kawam dafay nekk jawaabir dafay jàngooleem bàkkaar bi taxoon ñu koy gétteen ne daal bu la yàlla nattoon nga dem njaalo sange hoogoo ñu tuur la téeméeri yar bu téeméeri yaray mat rek dafay mataaleel jéggal la sa bàkkaaram njaaloo ba su fekkee ne sangewoo nga bañ ray la buñ la xasee ray rek bàkkaaram njaaloo ba wàccaale na su fekkee da ngaa xaste ba ñu caw la juróom-ñetti fukki yar ya noonu mu wàccee la noonu la wàccee waale bàkkaar ba boo naanee sàngara ñu caw la juróom-ñetti fukki yar ya tamit wàccee waale na bàkkaar ba boo doon agressé ba ñu jël yooyu ma wax la atta yi teg ko ci sa kaw su boobaa wàcc na la bàkkaar ba wàcc na la loolu la imaamu Maalik gëm ne xuduud yi jawaabir la imaamu Saafi yu ne déedéet ay yar kay mënta wàccee bàkkaar yaa defoon bàkkaar bi ci njaalo ñu caw la téeméeri yar loolu moom mooy pen bi ñu la teg rek des na nag bàkkaar ba nga tuub ko sa diggante ak sa borom bu ko neexee jéggal la bu ko neexee duma la ëllëg jotaayu tafsir ak Oustaz Hady Niass bés bu jot ci waxtu wi. inna haadha al-qur'aana yahdi lillati hiya aqwam